Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu waa Louga yëpp nekk ci teew tey leen sant seen organisation bu mag bi jàppale ko municipal suñu réew bi nga xam ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo ko taxawal ci ay objectif yoo xam ne naa ci dolli ci soo yàlla. ñu teew ñëpp di waa Louga commune bi département bi waaye tamit région bi di gërëm ak di remercier ki nga xam ne moo ñu dalal fii tey muy monsieur le maire de la commune monsieur Moustapha Diop di ko gërëm ci dalal bi en tant que élu de la ville ak taxawaay bi ak teewaay bi. defal ndànk di nuyu it kilifa yi fi teew yëpp te di doomu Louga jiite ci ñi nga xam ne ñooy les élus locaux les élus parlementaires muy ñaari député département bi monsieur Abdoulahad Ndiaye bi nga xam ne mooy député Louga ak madame Fall bi nga xam ne mooy député toujours département bi waaye féete côté Kër Momar Sarr di nuyu it yi nga xam ne doomu Louga la bokk ci sama njaboot ci wàllu primature ma mën a wax waa Louga sax ni mooy sama bras droit ci primature ba di ko def liggéey bu mucc ayib daanaka moo tee kër ga muy Mohamed Al Amin Lo li nga xam ne moom it teew na bi di nuyu wala di félicité bi li nga xam ne mooy commandement territorial bi jiite ci madame le gouverneur dinaa wax fii ci tur Louga wax nañ ci moom li ñuy seede ba noppi ci taxawaayam tey diggante fi ñu teg ko ak ñi egsi fii jot nañu waxtaan tuuti ci oto bi ñu bëri mu xamal ma ko ci dossier yoo xam ne man ñu maa ngi koy suivre nga jàpp ni ku mat nañ ko doyee la di ko gën a jaajëfal di ko gën a encouragé moom ak ñi muy liggéey lépp muy préfet di ñi nga xam ne ñooy jiite service départementaux yi service régionaux yi waaye it ñi nga xam ne ñoo fi teewal lépp luy kaaraange muy commandant de zone bi commissaire bi commandant brigade bi ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal ci seen taxawaay ci bés bi. mbokk yi maa ngi am mbégte bu réew yàgg ci gërëm bi ak ci prestation yi ñi nga xam ne ñëpp nag doomu Louga lañ te tey ñu bokk ci ñu am cër ci doxal li nga xam ne mooy programme son excellence président Bassirou Diomaye Faye su ma leen limee mën naa juum waaye sama frère Mortala ngi fii di PCA moom it ngeen xam ko ci liggéeyam ak ci taxawaayam démb ba tey jii peut-être su ma toppoon lim gi dinaa jum waaye ku ma limul rek xam naa ni boole naa leen ci nuyoo gi ak ci ngërëm gi ci bésu tey bi ngeen ko taxawalee. bés bi nag bés bu am solo la ñu dooree ko fii nga xam ne symbole la mooy bërëbu transport ku wax transport nag mooy liy yombal nit ñi ñuy dem ak ñuy dikk muy cër bu am solo ci réew mi ndax réew bu ñu ne amul transport wala transport boobu bloqué na koom-koomu réew moomu doxatul njàng ma doxatul
paj ma doxatul ndax loolu lépp dafa dépendre du transport kon ñu nuyu ñi ngi fa fekk suñuy njaatige di transporteurs yi waaye di jàllale si ñoom nuyoo mboolem seen transporteur bu Sénégal te jaajëfal leen ci seen taxawaay ci réew mi ku wax nag gare routière wax fu ay nit di daje ku wax fu nit di daje wax problème mu salubrité mooy lépp lu jëm ci cet ndax dañ fa togg dañ fa jëfandikoo ay mbir yoo xam ne bu ñu paree ñaare su dee ñu sàggan ñu mel ni man dañ koy sànni ci suuf dem seen yoon moo tax ñu tànn taamu bërëb bu mel nii pour symboliser mooy mandargal kese waaye programme bi yemul fii ci gare routière bi li woon xalaatu président de la république mooy benn fan bu nekk ci weer wi Sénégalais génn ñu toppatoo suñu cadre de vie ñu toppatoo fi nga xam ne ñun ñoo fa dëkk ñun ñoo fay dund ñoo fay xëy yendu fa fanaan fa ñoo fay organiser suñuy cérémonie ñoo fay organiser suñuy activité sportive ñoo fay organiser suñuy activité religieuse kon nit mënoo am lu gën wala lu ëpp importance fi nga dëkk yow muy cadre de vie ñu ne nag cadre de vie boobu kenn ku ne mu commencé néeg bi ngay fanaan kër gi nga dëkk koñ bi nga bokk dëkk bi nga bokk kenn ku ne war nga am yitte ci cadre de vie boobu loolu moo waraloon président de la république lancé journée bi waaye du loolu rek su doon loolu rek journée bi day am na ci manqué waaye lu weesu loolu dafa am li ñu bëggoon symboliser mooy wane ni ñun sénégalais mën nañu daje ci li nga xam ne njëriñu ñépp la li ñuy wax intérêt général kenn ku ne am loo bàyyi ci sa yitte am loo jël tuuti ci sa temps nga jox ko li nga xam ne moom la communauté bi yëpp moom loolu journée set setal bi benn aspect bu ndaw la ci li ma bëgg a wax mooy la ñu bëgg a liggéey ci réew mi dañoo jàpp ni waa réew mi yëpp la ñuy àndal liggéey ko wala lu dem dañ daan liggéey mooy ay njiit yoo xam ne dañuy tëju seen i bureau taal seen climatiseur xëy seen i document boo xam ne foo génn Sénégalais ne lan mooy programme réew mi xamuñu ko loolu dafa war a dakk ci réew mi ndax réew waa réew maa koy tabax ci réew mi rek soxla nañu njiit soxla nañu koy topp ci gannaam soxla nañu ay exécutants waaye soxla nañu la masse critique bi nga xam ne ki yoroon micro central bi léegi wax na ko junj na ko moo tax lii am solo du rek lu ñu def pour folklore du rek lu ñu def pour ñëw ñu ne yëkkati nañu quelques trucs waaye premier ministre dem na président dem na nit ñi tasaaroo nañu fàtte nañu la taxoon journée bi jóg waaye dafa am symbolique bu am solo moo wax leen nag ni bi yàlla defee président Bassirou Diomaye Faye toog ak léegi ñu ngi ci juróom-ñeenti weer waaye bi yàlla joxee léegi yu mag ba ñu mën a gouverner ak léegi mois de novembre noonu ñu ngi ci ñetti weer mooy dajale nañu léegi yor nguur gi waaye yor assemblée nationale ba li ñu bëgg a jàllale ñu mën koo jàllale juróom-ñeenti weer yooyu al amin moom mii xam na li may wax am na liggéey bu am solo bu takkoo takk bu ñu def ndax lu mel ni réewu Sénégal buñ la ko joxee ci yenn anam yi yéen ñëpp d'accord ni réew mi amoon na lu ci doxul te jàpp naa ni moo ëppoon ngay dox ba tax ngeen ne changement ngeen bëgg loolu tax alternance am kon bu ñu la joxee réew ci anam googu il faut nga càmbar ko ba nopp il faut nga xayma ko ba xam fan mooy nit ba xam lan la ñu yàq lan moo doxul nga doog a génne stratégie par rapport ak loolu naka lañ koy jubbantee d'abord naka lañ koy redressé doog a mun a nag ne xaaral ma tabax bâtiment bu jóg kaw kon ci étape boobu la ñu toll ci fan yi di ñëw ci weer yi di ñëw ci at yi di ñëw
xam leen ni léegi mbir mi daje na ñu war a jublu rek ci les grands chantiers du président de la République. grands chantiers yooyu liggéey nañ ko ba tënk nañ ko am na ci loo xam ne ci ay grands projets la suñ ko waree tënk ci lim gën saa gàtt la doon juróom benn fukk yoo xam ne ci ay grands projets la yoo xam ne ñoo war a changer Sénégal yooyu nag day jur yeneen projets yu ndaw ndawal li mu leen bëgg a wax mooy yéen ñii yéenee liggéey projet yooyu du président Diomaye mooy toog palais de la République bës benn bouton projet yi dox du premier ministre mooy bës benn bouton projet yi dox mais ñun ñëpp Sénégalais yi te li ma gën a neex ci ndaje bi mooy ndaw ñi ñoo fi daje ñoo fi ëpp fuuf loolu li muy wane mooy kóolute bi ngeen amoon ci ñun ba mu jaral leen ngeen taxaw xeex jaral leen ngeen teel a fajar dem voté ji kóolute googu tey ñu ngi fi ba léegi kon yéen lañuy tabaxal yéen a tollagul fu nit di amee bay ñàkk bu leen kenn dugal ci yàkkamti ak paraxee ndax loolu moo andi guute gi ne ci réew mi li ñuy def ci 5 ans yi di ñëw li ñuy def ci 10 ans yi di ñëw bu dee fukk yéen ndaw ñi yéenay am juróom-ñeent yi kon yéen a war a jiitu ci effort de construction boobu journée bi loolu lay symboliser mooy ñun ñi nga xam ne ñoo féete kaw ci yor war a doxal réew mi ak yéen ñi nga xam ne yéenay askan wi faaw rek ñuy daje tout le temps ci li nga xam ne mooy njëriñu réew mi moo tax journée bi dina évoluer ndax mi ngi dox depuis 9 mois mais depuis 9 mois dañuy daje def setal dañuy tasaaroo dem moo tax bi ñu waxtaanee président de la république ne jot na nag mu am lu ñu ñambaas ci mbir mi parce que nit ñi dinañ daje rek baax na yàlla may nañu fu ñu leen woo ngeen wuyu si waaye foog ñu dugal ci en dehors de liñ ciy defa njëriñ la setal bërëb yi ba mu set njëriñ la baax na ci santé baax na ci koom-koom baax na ci environnement baax na ci sax xool bu rafet waaye dañ cee bëgg a boole léegi koom-koom moo tax dina dox moo xam dañ koy tuddee setal suñu réew ànd ak koom-koom wala neen nuñ koy tuddee mooy dañu fexe ba organiser la jeunesse en coopérative urbaine parce que yéen a ngi dégg créé nañu benn secrétaire d'État en coopérative waaye li ci doon jublu mooy les coopératives rurales mooy mbay mi càmm gi napp gi yi nga xam ne ci activité rurale la ñu fexe ba def fa ay coopérative lu ñuy organiser loolu loolu nag moo andi xalaat ne faw rek ñu defar ay coopérative urbaine yoo xam ne lu jëm ci journée yu mel nii nga xam ne dañ koy saxal bis bu ne ñoom dinañu organiser wu lu ñuy lëkkaloo ak service yi nga xam ne ñooy toppatoo mbirum cet mbirum hygiène ñu xool ñu leen di jàppalee ci ay matériel ñu leen di jàppalee ci ay jumtuwaay ñu ciy liggéey di am luy dellu seen biir poos loolu mooy boole ci journée bi li nga xam ne dina jur njëriñ dina jur koom te dina permettre gone yi nga xam ne ñu ngi ciy yëg ci jàpp am lu ñu dugal seen poos bëri na bëriwul dina faj seeni soxla kon tey jii su ma ñëwee teew Louga di dëkku Baye Djili di dëkku jom ak fulla di dëkku liggéey ak liggéeykat njàmbur liggéey lañ ko xamee moo tax bu demee ba fii dëgër mu demande di ko wuti fu sore sore bu wax Louga dina tudd immigration dama fiy ñëw ak beaucoup de fierté te wax leen ni fii laa jaar ci campagne présidentielle maa fi teewaloon président Bassirou ñu waat jaar fi ci campagne législative ngeen tertu ma ni ko gisee lépp lu ma leen waxoon ci pôle bi pôle Njàmbur Louga ñoo ngi ci te fan yi di ñëw ak weer yi di ñëw incha allah ñun ñëpp nañu ànd jublu ci liggéey yooyu nga xam ne moo war a soppi Sénégal moo war a soppi Njàmbur moo war a soppi Louga kon ñu ngi leen di gërëm bu baax ci seen présence bi di leen gën a soññ di leen gën a soññ ci jamono tabax lañu toll réew ñu koy defar bu caaxaan ku leen gëmoon ni yàlla may wàcc ci benn fan rek Sénégal mel ni Paris da leen di nax waaye lu ñuy liggéey la pas à pas
te li ci jiitu yëpp mooy li ñuy def rek ne ko teg ci jub ak ci jubal ku ñu dénk da nga yor mbir mi teg ko ci jub ak jubal loo moomul ba ko fa liñ la sant nga def ko ci ni ko war a defee loolu nag mooy les gros chantiers du régime du président Bassirou Diomaye Faye te gëm naa yéen askan wi di ngeen ci jàpp ngeen ci war a jàppee ñu leen gërëm leen sant asalaamaaleykum wa rahmatullah. Merci beaucoup, monsieur le Premier ministre Sonko. Et c'est ça, tout le monde est là. Tout le monde est là. Et là, ma ñëw tey les forces de défense et de sécurité